La ilaha illallah. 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 La ilaha. doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe ginnaaw yàq ak defar la rek te daa xaw lu yàq te gu yàq kon tamit sëriñ bi nag lépp ak defar la sëriñ bi denc na leen lu gën lii loolu rek la wax ndigal moom saa bu jibee rawat na Baay Faal jëf rek ci jëf ndax la sëñ Muntaxa wax képp koo xam si liggéey bi dénk ko loo ci jëf ci loo xam ne neexut yàlla sëñ Tuubaa nga ko defal sëñ Tuubaa nga ko wax te liggéey bi boo ko sëñ Muntaxa di santaane bëgg lu baax rek a tax mu ko wax te dëkk bi daa doon dëkk boo xam si dëkk bi defarul la du dëkk bi yàqu te xool nañ ne marché bi wax dëgg yàlla ñi fi nekk am ñoo xam si seen bopp rek la fi nekkal te àdduna dafa nekk loo xam si du caagale sa bopp rek nga war a nekk ndax da nga war a nekkal foo mën nekk daa war a nekk sëriñ bi bu fekkee taalibe nga te ab taalibe nag nekk sëriñ bi rek ko moo ko war ñun nag li ñu war mooy lii dégg jëfe ndigal bàyyi tere ci yor loolu ci lañuy dund ci lañuy judd ci lañuy màgg ci lañuy fas yéene dee bu sawee suñu borom gi ñu wax nag ñu ngi sant baax yéen a presse bi ndax gis nañ seen taxawaay yi itam yàlla na suñu borom yàggal taxawaay bi ngeen lu liggéey si ngir jëm sëriñ bi rek yàlla na sëñ Tuubaa nangu lépp barke Serigne Fall jërë ngeen jëf liggéey bi sant rek ku nekk daal sa jëf mooy sa morom loolu Serigne Fall wax ñun ku nekk rek yaa ngi jëf sa morom su loolu daal lañ ne waaye mu mel ne tamit ndigal li waa marché Ocass nangu nañ ko te it ànd nañ ko Baay Faal yi waaw waa marché Ocass ay murid lañ murid moom bu ñëwee gis morom muritam ñu bokk benn ndigal li moom dañuy def lu dul àndandoo rek xàccandoo dóorandoo moo fi nekk nag gis nga ñoom biñ ñëwee dañuy jàppale si liggéey bi boobaag léegi kon mu nekk lu am solo Baay Faal waaw kay waaw affaire bi daal li ñu gisee comme sëñ bi dafa wax maanaam da nga fi kii parce que fi ma am tiyaas moo xool dëkk bi waaye yéen tamit jërë ngeen jëf jërëjëf kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax am fii tamit sama benn mbokkum Baay Faal moom tamit ñu jox lool xam naa ne waa marché bi ñenn si ñoom dëgër bopp lool ne nag lii du fi am waaye nag day am nag 1886 ba Sëñ Tuubaa waaw di gorloo sëñ bi yërmande ji daa bëri lool maslaa bi bëri lool ñu topp yërmande sëriñ bi ak maslaa bi ba tax na sax loolu boo ko toppee rek yow yàggee dootoo jariñu waaw Sëñ Muntaxa xam nga ne bëggul boo xoolee saa ak chaque année marché bi dina lakk te bu lakkee daanaka li fi yàqu dina ëpp mu bàyyi ci xel bu baax a baax moom mu bàyyi ci xel bu baax mu Abdoulaye Kane ñu ngi ko koy wax lii nag moom kenn ko jàppoo doon lay di ziar dugal rek ci marché bi di fay marché bi da ngay xool li fi lakk lépp ay jaaykat lañ xaalis bu dul jeex la ay milliards wala ay millions ñun ay éléments rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat bi lii la bëgg marché bi fii ak jumaa ji dëkk bi kat borom bi mu koy sanc ak moom fii ñu yebee ñu koy bàyyi xel ndigal la ko sanc Tuubaa fii chauffeur yi ak apprenti yi di taxaw di yeb di saagaan di xëccoo client ak buru yu jumaa ji kër Sëñ Tuubaa résidence bii nii loolu ñu ngi leen ci wax bu baax ñu bàyyi ci xel waaw maslaa bi ëpp na lool kon nag li nga xam ne nag moom moo ñu tax a jóg muy liggéey Sëñ Tuubaa te Cheikh Ibrahima Fall nag
ci lii rek la ñu woo ñun ay ndaw lañ ay jumtukaay lañ ndigal rek la ñuy diglu bëgguñu dara yemalewuñ dara ak sëriñ bi li sëriñ bi bëgg rek lañ xam te ci loolu la ñuy dox waaw kon ñu ngi sant bu baax a baax di leen soññiwaat. mi ngi noonu jaajëfal nañ ko bu baax sunu mbokkum Baye Fall moom nga xam ne moom it mi ngi ci liggéey bi di ci def waar wu am solo waaye di àndaat ak sunu mbokki Baye Fall rek mu mel ne maa ngi gisanteeg sama benn Baye Jëwrin fekk ko ci liggéey bu marché Ocass Baye Jëwrin maa lay ziare. ñu ngi delloo ziar bu ak ndeysaan mu mel ne yaa ngi fii ci marché Ocass ci ndigal li. waaw ñu ngi ci ndigal li waaw. image yi ak vidéo yi dañoo yàgg di leen defaral waaye yàqulu leen xam nga tey marché bi man dama fi daan jaar lu bari ba man yow personnel yow nit ki kese ba fi jaar rek ndeysaan gis nga leen noonu ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii def nañ ko mu mel ne nag fii ci Touba marché Ocass la ñu nekkoon depuis 9h30 ba léegi il est 13h mu mel ne liggéey bu am solo bi nga xamante ne waa Info 7 tamit def nañ ko ndax Info 7 nee naa leen ñoom itam sëriñ bi rek la ñuy topp ak digale sëriñ bi tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi loolu rek leen ñor ak taxawu dëkk bi ak waa dëkk bi kon mu mel ne loolu lañ jëlale woon fii ci Touba marché Ocass di gërëm ñëpp ñoo xam ne tamit ñoo ngi doon bàyyi xel ci site bi waaye di gërëm bu baax a baax Alaaji Baara Cissé bi nga xam ne moom laa àndaloon ci suba ba léegi ak Keba Diallo mi nga xam ne moom tamit suba ba léegi moo ne ci caméra bi ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm mboolem équipe Info 7 TV yëpp di leen gërëm di leen sant bu baax a baax a baax a baax di leen jox dig daje ci kanam incha allah jërë ngeen jëf doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baye Fall lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci leen siyaare njaboot yëpp ñu fas yéene jël mbalit mi nga xam ne yeneen yoon yi nga xam ne yëpp rek ñoo ko séq yoon yooyu yëpp jaar na séq ànd ak dal yàlla maase nañ ànd ak ñun si liggéey bi te it ñi nga xam ne am nañ yéene si liggéey kon ne ñi ngi xewoon tey te yàlla tere muy jéye ku nuy wàllu si da nga mën a agsi te doo am jafe-jafe ñi nga xam ne nag ñooy jaaykat yi mën a jàll si ginnaaw barrières yi ñu ngi koy loolu nag kon dañuy tënku ba fekk ndigal yi mat rek dañuy tënku fii ci liggéey ba ko rek ndigal yi mat waaw moom fii la ñuy nekk rek ba ndigal li mat moom du ñu fi jóge fekk ndigal li àggut waaw képp koo xam ne daal ndigal li la yëkkati fi mu ne nii daal marché Ocass joxe gunu baatu génn ko dañ fiy nekk ba ndigal li àgg su àggee nag nu soog a jublu fu nu joxoñ rek am naa yaakaar si nag ni dañuy jàll si corniche bi incha allahu su ko defee mu àgg ñu toog déglu sëriñ bi bu nu yeewoo ñu dellu si yite yi bu nu yeewoo nag fi mu toll nii ñu ngi ciy cappaandoo liggéey bi waaw liggéey bi fii mu toll ñu ngi tàmbali suñuy kàddu nag di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Cheikh Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér di sant bu baax di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ndigal li nga xam ne jox na ko mboolem waa kër Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu jëleel ko fi li fi yellul ci marché bi waaye ci li wër jumaa ji ñu ngi sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ko ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall di ñaan ñu yàgg topp seen ginnaaw yàgg leen a liggéeyal fii ñu toll nag dafa mel ni ndigal li ñu joxoon li ñu waroon a àlli nañ ko li ëpp ci li fi des daal mbalit mi la mbalit mi oto yi ñu ngi koy toll te sori nañ te ay jaaykat lañ waaye nag mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat te marché bi ni ma ko daan waxee ci njëlbeen ga boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit jaar yoon ci réew mi maal bii fi nekk dafa dëppoowul ak marché bi waa maire bi nag bëggoon koo dindi ci lañ toll ñi ngi koy daaneel ñi ngi pokalin bi mi ngi toj di daaneel di wàcce gradeur yi ñi ngi tonni mbalit mi mooy grawaa yi di ko def ci camion bi xam naa nag fi mu toll dafa mel ne day soog a xaaj rek waaw waaye daal loolu la ñuy wéyal
buñ noppee tam feeg ci kanam feeg ngoon danañ wër marché bi ay jëwriñ yi danañ ko wër xool liggéey bi fu mu toll waaye daal ñi ngi njort ne daal lu ci ëpp daal doxal nañ ko. mel na corniche bi daa mel ni ci liggéey bi la bokk. waaw corniche bi ci liggéey bi la bokk dañoo bëggoon buñ jugee fii wëraat corniche bi ndax ñoom yeble nañ fa takk nañ ay rajo war may Touba jaar nañ fa wax ak ñoom avertir leen wax ak ñi nga xam ne bi ko sëñ bi joxe ndigal ba léegi saa ñu leen fa jëlee ñu delluwaat fa bi yoon nag buñ fa demee luñ fa war a jëlee rek danañ ko fa jëlee corniche bi ci biir liggéey bi la bokk. kon nag bu fekkee ñu ngi rafet njort ne sunu kaddu yi dana dem ba ñoom ñu dégg ko nañ fa jóge balaa ñuy noppi fii buñ noppee fii danañ jàll ci corniche bi lu fa warta nekk rek danañ ko fa jëlee ci ñëpp nag muy borom parking yi di borom saret yi di borom garage yi di jaaykat yi jaaykatu cantine yi jaaykatu taabal yi ak ñi nga xam ne dañ faa jug yoo xam ne waruñu ko faa jug muy borom buum yi dépôt buum yi dépôt mool yi dépôt suuf yi yooyu yëpp dafa war a jóge ak ñi raxas oto yi waaw yooyu yëpp dafa war a jóge buñ jógee fii daal fa lañ jëm waaw. jërëjëf mu mel ni kàddu yooyu lañ doon taataan ci Serigne Mame Cheikh Khady Faye comme noonu ma ko waxee rek incha allah noonu lañ koy doxalee buñ jógee fii ci marché bi dañuy jaar fii ci corniche bi wër corniche bi yaatal ko ba mu leer nañ incha allah rek. doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément Sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément Sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci asidxu fi mahabbati Seexil Ahmad da ngay déggu ci bëgg sab sëriñ sëñ Bay Jaxate nee na képp loo defal yow sab sëriñ amu na toll ci njëriñ loo defal yow sab sëriñ li ma ta gam te ma ta xam
dem ci terepeñ te yow dara di dégg ab sëriñ am terepeñ du joxe ci ñeenti yëfam ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi lakk nag sa yëf di la yëfam yaa ngi am xel bu gàtt la am si la njëkk sa ngay gërëm doxoo te ba garoo ku ne sonnoo te ba gën ku ne rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baye Fall lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay éléments sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bu ko doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci jaaraama Baye Fall doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baye Fall lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay éléments sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bu ko doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci
waaw ci liggéey bi waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatu waaw ñi ngi ci liggéey bi ci ndigal li ànd ko murid yëpp di ko fas ko yéene defee ne ko sëñ bëggee murid yi ànd nañ ci Pastef ak pas-pas lool fenn fu ne mbooloo jóge na fa teew si te daa tombeeg oto yi geraw waaye daa mel nit ñi xàmmiwul ne oto yi geraw nañ ku ci ne fa nga war a jaar nga fa ba te si liggéey ba ni ko sëñ bëggee ñu ngi ko ci nekkal yàlla ci dajeeg tawfeex sëriñ bi nag ñu ngi sant baax mbokki jullit yëpp di sant taalibe yi di wax ne alhamdulilah liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëñ bi rek la ñuy doon ñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit mooy sëriñ Cheikh ndigal mi àndal nga xam ñor gu ndigal ñoom moo tax Espagne la jógee nekkoon ci programme tukkeem bu am doole waaye nee na ko fa ñël ngir bu ci ndigal li moo tax ba ma ko siyaare man dama ko ne bar la nga xalaat la nga jot ba tax nga def lii yàlla nga ci am li ko sa njort mu ne ma amin na ko ñëpp ñaanal ndax jàmbaar la ku sa jëwri nekk fi sa kanam ah da nga dox ndax li mu tànk ku ne gis na ko kon soññi taalibe bi yëpp di sant mbooloo mi di sant ñëpp rek di ñaan yàlla lañu daje gërëma Sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf poussière bee xaw bari moo tax wax ji xam naa du mën a gudd waaye alhamdulilah ñu yem ci noonu rek yo jottee la yéen si yéene ji kàddu yàlla yéen Ndigal TV ñu ngi leen di sant topp ngeen ñu topp ak ànd ngi ànd ak mu ci waar bi doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci
doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci mooy Cheikh Ibrahima Fall boo ko fekkee njaaram muy Cheikh Ibrahima Fall dañoo Touba Fall muy Cheikh Moussa Fall dañoo Mbacke Kajoor muy Cheikh Ibrahima Fall muy Cheikh Ibrahima Cheikh borom digal mooy Cheikh Ibrahima Fall mooma dem mooma tey mooma dem mooma tey mooy Sëñ Bamba mooy liggéeyal yàlla dañ doon dal ci musuma jëfe ndigal dañ doon dal ci musuma jëfe ndigal doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sanc woon kon tamit ci
doon lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sance woon kon tamit lay siyaar rek liggéeyu marché bi moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ te ay jaaykat lañ mais bu sëriñ bi santaane ñun ay élément sëriñ bi rek la ñuy doon dootuñu sax bëgg a doon jaaykat ndax ndigal jëfe dëkk bi kat boromam bi mu koy sanc moom ci ndigal la ko sance woon kon tamit la